maa ngi leen ziar bu baax a baax tey ma war leen ñëwal ci waxtaan naa ak le ministre de l'Intérieur le général Jean-Baptiste Tine presque 2 heures et quelques on a beaucoup parlé de tout et de rien te maa ngi ciy ñëw ak yéen ak yeneen dossier aussi sunu homme de tenue police armée tout ça nañ ci wax parce que Sonko dem dafa ni fii ba 2050 nee na engagement détermination constance et sincérité ci loolu laa nekk te ñëpp war nañ ko xam na ni ku sincère laa ku constant ci li may wax laa nekk bitim réew nekk Sénégal laa ci boole waxoon naa leen ko duma kuy làqatu bitim réew di wax ñëw Sénégal sañoo wax dama ñëw Sénégal seeti sax la ministre de l'Intérieur direct ministre des forces armées temps bi moo kiwul woon aussi mais sinon ñu gisante mais ba ma gisante ministre de l'Intérieur xam naa ne benn la waxtaan noonu daal li ñu waxtaan bëri na waxtaanu kilifa du lépp ngay teg sur la table mais yenn yi nga mën a teg sur la yi nga mën a waxtaane ngay waxtaane mais am na yoo xamante ni bon waxi kilifa la waxtaan nañu ci lu bëri nag te xam ngeen man moo amee chance ba toog ak ministre de l'Intérieur xam ngeen ne naa ko posé question de te naa waxtaan ak moom mu nekk koo xamante ni boo toogee moom day mel ne papa bu toog ak doomam il te met à l'aise te mënoo mus ko waane fexe ba mu laaj la kan moo la ko wax foo ko jëlee fan jamais de la vie da ngay wax mu tontu la jox la explication argument wax la solution ngeen waxtaan discuter yàgg naa lan ni c'est un monsieur. ba pare li tax ma génn tey li président Ousmane Sonko wax démb moo tax tey ma ni nag ci domaine politique naa ci ñu ñëw ci politique domaine suñu homme de tenue force défense et de sécurité force défense et de sécurité dafa am fu ma bëgg a wax ak ñoom fu nekk nag laay rayante devant n'importe quelle personne bu ma toogee naa ko tuddal force défense et de sécurité yi amul ku ma toogal ministre bu ma toogal te tuddaluma la force défense et de sécurité amul ba pare wax la seen condition wallahi laa bim nga ministère yi ay institution la doo toog di leen sosal ku ma ci toogal wax naa la force de défense et de sécurité te ma wax leen ñi nekk ci sud bi police bi nekk ci sud bi ñooñu jotaguñ seen prime ISO ñu jox ñenn auxiliaires yi ba léegi jotuñu ñeneen ñi avance nañ leen 3 mois auxiliaires yi jotaguñ dara déglu leen li ma leen di wax bu baax ñun du joxul ñëpp seen xaalis man Zey maa leen ko wax bind leen noté leen mois bi ñu leen amee la yëpp noté leen ko téye man maa leen ko wax man Zey xaw ma ndax commissaire ya fa nekk ñoom ñoo ko téye wala téewuñu ko mais ils vont rendre compte lan moo tax joxuñu leen ko ak lan moo tax ban leen ko joxee joxuñu leen ko wala joxaguñu leen ko loolu dina leer nañ lii man maa leen ko wax man Zey wallahi laa din ak détails yu ndaw yenn commissaires yi di def mooy di commissaire u Bambey bi loolu tudduma ko ci kanam ministre parce que c'est trop terre à terre 1000 francs yi ngay jël ci auxiliaires yi chaque mois nga war a bàyyi kilifa du def ay détails yu ndaw yooyu ay sécurité sociale ak ku feebar ak yooyu du yow loolu du yow yaa koy lijjanti yow lijjanti sa homme de troupe jéem a xool Bambey noo koy gérer ne ci ay commissariat di jël ay 1000 francs auxiliaire yooyu ay détails yu ndaw yooyu da nga koy bàyyi ay vous êtes des messieurs ci affaire aussi sud bi commissaire ba fa ne di saaga auxiliaire yi di saaga ñenn ñi ay homme de tenue nga ne seen chef di leen saaga j'ai interpellé nag ki ma war a interpellé daf ko def ay ree nee na sénégalais en général dafa sax rusu nee na sénégalais en général mu bëgg ay jiite ak ay ngandlu nee na même vigile bi sax boo rombee mu lay dàq sax day daan dégage jóge fi vigile ça le fait rire yéen le ministre des forces armées Birame Diop mës na leen ko wax le général Birame Diop nee na leen seen galon yi ngeen yor di ngandlu ay galon la rek homme de terrain ñooy def tout le travail xoolal ñu nekk ci mbedd bi police BRT partout ñi fa nekk taxaw fa c'est Dakar yépp foo romb gendarme police ñoo fa ne taxaw fépp ils font tout le travail ngeen war leen yërëm on a beaucoup parlé wax nañu waxati nañu tëj bu ma ñëwee waa Garci dégg naa rang yi mi ngi jub foofu Garci rang yi mi ngi jub seen prime rek a des
premier yaakaar naa bon koor yëpp laa leen wax Sénégal ba mu daj ku ci jotul sa xaalis man maa la ko wax man Seydi Mohamed Fall bul tiit bul ragal bindal nombre de mois bind yëpp téye bu nekkee jotagu leen ko di ngeen ko jot te bu ngeen ko jotee bu nekkee jotagu leen ko te joxe woon nañ ko ka tax jotoo leen ko il va rendre compte lii man maa leen ko wax bu leen ragalati dara prime bu jot commissaire ne fa di tourner gauche daal ni leen tekk rek vous aurez votre argent vous tous wala bu ngeen ko jotul ñoom ñëpp di leen rendre compte lii man maa leen ko wax xamuñu sax leen yoon on avance. président Ousmane Sonko démb dafa wax ba ni génnee les martyrs teg les martyrs ci ginnaaw ni ñii ñëpp dina nekk dañuy ñëw ci politique ma ne ko ñun ba nu nekkee ci politique yàgg na mësuñu ci génn mais ci dëgg rek ay buggaan ak Thierno Bocoum yor seen làmmiñ di ratatati naan opposition ñooy opposition yi xam nga ñoom ñooy ratatati di wax c'est que ñoom dañ ma taxaw sax wax maa ngi ñaan yàlla assemblée nationale bii ñëw ñun waa PASTEF ak mouvement nationaliste bu Tahirou Sarr ñu jiitu ñu ëpp fa ñun ñu ne fa man ñaan naa yàlla daje ak Tahirou Sarr biir assemblée nationale maanaam waa mouvement nationaliste PASTEF waa mouvement nationaliste ñu daje fa. gis nga le général Jean Baptiste Tine ak le président de la république ak Ousmane Sonko ñun ñoo leen di dimbale nañu dugg assemblée nationale Tahirou Sarr ne fa am fa nombre bu dëgër PASTEF ne fa am fa nombre bu dëgër këj. majorité sax laay wax ndax Pastef laa bokk su boobaa sécurité bi ñuy wax nii naan ay étranger yeeg jàppal bàyyi tous ces problèmes là seront réglés te sénégalais yi koy réglé ndax loi yi lan fay wàccee teg ko et président bi il est obligé de l' appliquer. gars yi affaire bi ndànk-ndànk rek xoolal bu ñu xabaree li fi ne yëpp xam nañ ko gis nañ ko te bu leen yaakaar ni waa Pastef nguur président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko wala le général Tine il ferme les yeux lépp la xam mais maax leen ñun. bu ñu duggee assemblée nationale ñaan naa yàlla de dugg fa xaw ma 2 ans 3 ans 4 ans kañ lay doon teg fa sama tànk te ñaan naa yàlla mouvement nationaliste am fa benn lim bu takku on va faire une équipe laa wax nii sécurité dëkk bi ñun ñoo koy gérer dañ ko régler homme de tenue yi ngi fi sont prêts subvention la ñuy génnee budget jox leen fay leen lu dëgër këj ni leen léegi nag au travail rek fayaguñu leen de ba léegi salaire yi leen di jox sax man dam ko xeeb prime yi leen di jox dam ko xeeb. il faut ñu génne xaalis bu dëgër tegal leen ko ci budget yokk salaire xaalis yëpp taxaw ngeen au travail nag caaxaan jeex na ñu voté loi assemblée nationale dëkk bi leen njëkk a miine politiquement Sonko président Ousmane Sonko ba mu demee Mali dégg ngeen li mu wax Assimi Goïta du ma nangu kenn ku dugg Sénégal jóge Sénégal di déstabiliser sa dëkk kon Assimi Goïta yaakaar ngeen dina may kenn jaaree Mali naan day dugg Sénégal déstabiliser ko c'est-à-dire le politiquement Ousmane Sonko feere na foofu miine na ko on avance feneen Sénégal yëpp lay tëj bu mu dëgër ñu gérer dëkk bi ku fi légal ñu dinañ xool say kayit nga légal ci dëkk bi économie dëkk bi di yëngu aussi ci ñu dee laay ñëw ak dossiers yi ñu war a lijjanti man nee naa leen j'ai discuté waxtaan naa te li may wax dama ko xam ngeen enquête interne de la gendarmerie bi Jean Baptiste Tine dem def man say maay wax ak yéen de déglu leen ma li ñu bind ci kayit mooy li ñu mën a bind rek mais li ñu wax li ñu war a wax moo ëpp fop li ñu bind li ñu mën a bind rek la ñu bind te li ñu bind noonu rek tugal na APR ak Macky Sall ak joñam ñi mu àndal ñëpp ay Serigne Bassirou Gueye ak complice tout le monde dedans te des na groupe la loolu rek tax na ñoom ñëpp mosoo leen dégg ñu ibbi seen gémmiñ ngang ndax xam na ni fi dossier bi ñëpp te dem Ousmane Sonko nga koy wane président Ousmane Sonko ñu naan la enquête interne de la gendarmerie lu ñu mën a bind rek la ñu bind mu génn fuite mais li ñu war a wax teg ko sur la table dafa bëri te kan moo doon def enquête interne de la gendarmerie c'est le général Jean Baptiste Tine le ministre de l'intérieur il est où c'est le ministre de l'intérieur du Sénégal enquête interne de la gendarmerie bu demee assemblée nationale ba abrogé yenn lignes yi génnee ko war a def enquête bi yaakaar ngeen duñ ko war ni ko taxawal waxal lépp ah ak ñeneen groupam bi mu yoroon ak ñeneen ñi doon Macky Sall doon waxal ni naa la wax kilifa du yëpp loolu mën teg ci la tamit daa am yoo xamante ni on peut le dire à la population yoo xamante ni da nga koy garder ba heure am jot ñoom ils vont le dire eux-mêmes ñu naa leen affaire bi nii bàyyi leen ay buggaan Thierno Bocoum yor seen làmmiñ din boobu Ousmane Sonko ngi wax gars yi naan non il fait que pas wallahi lazim lii ñëw ngi ñëw te maa ngi ñaan assemblée nationale xaw ma kañ lay doon mouvement nationaliste bu Tahirou Sarr ak man Zey mii waa Pastef ñu jiitu fa te ñaan naa yàlla ne fa su boobaa ni laa la loi yu bëri nañ ko teg homme de tenue yi dina nekk dans de bonnes conditions te duñ leen may dara nag